jàng yooyu nag bëccëg la bu ñu jullee gee ba pare ñu ngi koy defee deuxième jumaay Cambérène muy jumaay Médine incha allah samedi la benn ñëw ngeen jéggal ñu ñaan ñaanal fa. Limaamu yaay Rasulullah Limaamu Laay imaamana dewal sayyiduna imul imaam bil xasana ndax Yàlla fay du aljana negam tanam ni Seydina Limaamu may ga yaatu na lu jiitu fekk nga nekk na si ngor di jaamu Rabbana na ne ko wax Limaamu yaay Rasulullah Rasulullah
nu am nga jëy moom ci ne nu maam li baas la sama naa leen xibaar abdu bi ñëw moo di siiwal woote maa di beeg isaalaay gis la kum laay ñu mel ni yéen sunu wàcce nu am nga jëy loolu moo waral mu kontaan ba naan la maa xamal fi gaa yaay doomi sa set si bay laay yaay yow
mu gënoon xam bàyyi ñi toog ñu bàyyi seeni ñu defaat bi diggante Ousmane Ngéwul ba fii yu nekk ñoom seen baay noonu la daan def fii te ñun ñu ngi yor ay 4x4 di dugg yàlla na yàlla fay Baye Ablaye yàlla na yàlla fay Baye Ablaye yàlla na yàlla fay Baye kenn du moom ñaan sa waay bu toll mu toog أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان علينا الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله نبينا نبي رحمة سفينا سفي كل خلق صاحب المختار دار السلام سيدنا إمام الله المهدي المختار وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بالهدى إلى يوم الدين mbokk jullit yu tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu tant bi yëpp di ci jiital ki yàlla jiital muy Baye Seydina Issa ibnu Chérif Abdullah ibnu Seydina Issa Rohul Ilah ibnu Seydina Imam Allahil Mahdiyul Muntazar ak rakam yu tedd yi mu àndal ak suñu gan yu tedd yi ñu am di nuyu mboolem mi yëpp nag xam naa laaj bi bett na ma de non seulement bett na ma waaye li waykat yi way rek moo ci nekk sëñ Ibrahima géej la kenn ku nekk rek fan ca yem noonu ngay tooyee xam naa mënuñu wax nan la Serigne Ablaye doon ñëwee Mbengeen te waxuñu nan la Seydina Issa Rohul Ilah doon ñëwee Mbengeen mënuñu wax naka la maam Seydi doon ñëwee Mbengeen te waxuñu lu tax mu daan ñëw Mbengeen dafa am góor gu dëkkoon ca Gànjool ñu koy wax Tafsir Ndike Wadd muy wàllu yu mag doon xaar Seydina Limaamu ba doon waxtaan ak mag ñi mu yaakaaroon ay wàllu yu lañu ci ki ñuy xaar ci sawu bi saay bu wootee maa ngi leen fay xaar na ngeen ma fekk si ñooñu kenn ci ñoom di Mame Madické Mbeng mii ñu denc ci xabru bu tedd bi ñu jàkkaar lool mu ko leen teg Seydina Limaamu alayhi salaam ko la ngay dox ba bàyyi lay matal bàyyi fi maam Seydi dem wuy ji boroomam benn bés maam Seydi daan ñëw Mbengeen di fekk si Mame Madické yoroon benn oto ba bés mu ñëw mbooloo mi ëpp benn oto mu doon Plymouth mu dolli beneen oto muy Lando pour mag ñi man ci xaj mu ñaari oto maam Seydi yor ñaari oto yi daan ko ñëwee Mbengeen di dellu ba bés mu oo doomu Seydina Issa ju rafet jë góor gu man sañse googu kooku maamam waxoon ne bu ñëwee ma siiw bàyyi Seydina Issa bii toog bàyyi sëñ Seex ak sëñ Ida bàyyi sëñ Jibi bàyyi général Bandiine kooku sagal maamam
dawal ay baayam suqali li suuxoon leeral li lëndëmoon mu oo ko 1947 yebal ko Louga boole kook ay mag ñu dem ba génn Bargny sëñ Ablaye Nawto bi taxawal mu taxaw mu ne slogan bi na nekk ku mu ci lan mooy ku mu ci mooy bu ñu yeggee Louga bu ko kenn xàmmeek mag ñi mu àndal mag mu dugg rek nuyoo ne waaw ñii ci néeg bi kan moo ciy doomi Seydina Issa mu sol simis alaaji bu weex toog ci suuf mag ñi tooge toogu yi ba ci guddi bi guddi gi xaaj ñu soog a xam kan mooy doomi Seydina Issa ñu doon wax ñoom tund njàmbur yëpp mu nekk fa ak mag ña fanaan ba set di dimanche mu yendu ba ngoon mu war a ñëw Mbengeen moom Serif Abdoulaye maam Seydi am lu mu yëg mu oo góor gu ñoo bàyyi libaas mbeng jox ko benn laytanu soow ne ko dajeel ak ñoom ngumba bàyyi ngañ dem ba ga jega wax na ma ni bi ñu yegg si ngumba ku ci xaax sa ndeku deret ngay yàbbi ndax sikar su metti waaye bi ñu naanee ci soow mi ñoom ñëpp naan nañ ci ba regg te laytan bi jeexul sëñ Ablaye ànd ak mag ña rentré Mbengeen ñëw siyaar Mama Dikke siyaar njaboot gi ñu finaan fi dimanche bi lundi ñu dellu dem saabali maam Seydina Issa Rohou Ila kon kooku bu ñu ñëwee tey ak ay 4x4 comme ni ko Baye Seydina Issa waxe daaw mag ñi ay fas laan doon wala ay tànk ñu ñëwee fi nag ay 4x4 ñaanam ga ko maamam waxoon ni ko Ablaye Fall waaye léegi mooy gi góor gi maam Baye lay dige woon naan mu ngi ñëw kon bëgg leen lu tax ñuy bëgg ndax kenn du laam-laame kan mooy Serif Abdoulaye kon ci loolu géej loo ci xuus da nga koy doyloo te du woon lu ñu waaj waaye ku wax li nga xam noppi wàcc ñu ngi jéggalu ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sang bi nee na ñu def ñaan ñu ñaanal Seydina Limaam alayhi salaam ak njaboot ga gépp ak ña njaboot ga nekkal gannaaw Fatiha ñeent fukki Ixlaas ak benn salaatu ala nabi yal na yàlla yokk seen leer bay Seydina mu ne bismillah amiin sangi bi ne yàlla nangu ñaan gi jotal ko maamam ju baax ja ak njaboot ga nga xam ni maam Seydina Issa Rohou Ila moo ne ci bopp ba mu ne ñu ñaanal Mama Dikke Mbeng ak njaboot gi mu tëdd fii boole waal ci jàmbaari Serigne Ablaye ja moo jëma Mbeng yal na yàlla yokk seen leer ñu jàngal leen Fatiha fukki Ixlaas ak benn salaatu ala nabi
amiin sangi bi mu ne yal na yàlla jotal leeru ñaan gi maam Dikk Mbeng ak njaboot gi yëpp So
توحيد لا إله إلا الله سيدنا كم لا ينبي ملائكة ونسجل الهداية سوى الله غير كل معمود يوم لا إله إلا الله بيك كلاما توحيد الإله ñaari orateur la ma am Ibrahima Lo bismillah sunu paree mu jox oustaz ni ko Ibrahima waxee rek bu nu xesee ba nuyu Seydina Laay waaye nuyu nañ ñëpp kon say si Cheikh dugg na soppe mu dugg na itam ah bàyyi ñu dugg ñëpp dugg na ndax ku lim fàtte sant gi nag la daloon waaja moonu dal waaju mënul ndox nu yóbbu ko ba géej nu boole loxo yaag tànkee takk ba mu dëgër boo wax ca biir géej ga ni ko na ngay def ba génn yaa ko xam loola moonu daal tey ndax loola mooy lan président daf ne balligh maa unzila ilayk moom la Ablaye Thiaw wax waaye tamit nu jàng laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu bi qawlika kajahri ba'dikum li ba'din kon sang yéen ñi jéggal loolu moom bu ñu yëkkatee kàddu ci seen kaw ñu jéggalu lool say lamp moom ibu anam yooyu yëpp mag ñi ñoo ko tracé woon sant yi ni wax yëpp it xëy na mënuñoo tudd ñëpp waaye sa ñaw laa gani am nañu fokk ñu tudd leen ñu ni ndaxte nag ñi jàpp ci bis ñëpp ci jàpp wante nag day am ñoo xam ne fokk ñu tudd leen te buñ leen tuddee ñi moom bis bi ñëpp ak ñun bokkal bis bi daanañu xam sabab ñu ni bu nee maire yi jàmm gën muy bada bee jàpp na ci bu baax doom ma war na nag kon moom bu ci jàppee war na ci jàpp waaye bu ne lépp loo xam ni tey def nañ ko ci wàllu njaayeen yi muy wàllu ceeb bi lépp Issa Wade moo ko def ñu ne Issa Wade mooy kat noonu doomu Njaay Wade kon wàcc wate bu defee loolu ñu ni lu mu joxe ceeb bi moom moo ko joxe kon wàcc wate la waaye ñu di tëb ceeb boobu li muy bari bari lépp Abdoulaye Thiaw luy wàllu diwlit moo ko ca joxe ñu ni ban Abdoulaye Thiaw noonu doomi Maama Diop Baye Fall sëñ Ablaye kon moom it
wati watit la waaye nag fokk nu sant leen ndax nan ni noonu nan ko mag ñu waxe woon dañ ne àll day jër te newe mat man ma ne akay ndax àll toll na moom te amul mat kon buñ ko defee fokk nu tudd leen bu baax beneen bi Maas Seck donc Pape Seck moom it ak yow ca moom it mbawoon mbawoon la waaye tamit ñu ni jàpp na ci bis bu baax a baax ñi jàpp ñëpp yàlla rek a tax kuy def sax te yàlla buñ la tuddul te yàlla rek a tax ngay def yaakaar naa du la metti inna ma nut'imukum li wajhi llaah laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura waaw kon nag buñ kun ci tuddul it na ko delloo foofu rek sant gi yaa baax mënut a paase yaa baax te guddi na fi mu ne ko wax rek danaa dafa bari wax ndax fi mu ne ñu ngi déglu ñeen la rek sëñ naa laay def ñaan gi bàyyi sëriñ rek xëy na mu barkeem ci guddi gi ñooñu rek leen di déglu fi mu ne waaye fi mu ne keneen koy wax danaa dafa bari wax dinaa laay nag ngeen koy waxee rek bu xëyee ba dugg ci tundu mbaaw ak moom ma ngi ci diri te boppam muy teel waxoon naa leen fii tamit ni ñoom ñuy fii ñëw ñëpp ñëwee nañ fi ci barkeb sëñ Ablaye waaye ñëwee nañ fi ci seen xam-xamu bopp moo taxoon na waxoon ne am njureel doyul di ngëneel topp fa bàyyi demee amee ndam waaye ab yoon sax ku mu jur koo jëful na moom nga la yow ñoom nag demee naa ni kon ñëwee nañ fi barke waaye nag def nañ ne moom tabaaraka bu ñu waxee kenn ku ci jël kon da nga xam ni def na kon sant yi ni ko sëñ Ablaye mun ngoo tudd ñëpp waaye wax naa nee na ñëpp jàpp nañ ci bis ku ci def sa bopp nga ko defal nee na def gi tamit bëgg rek sëñ bëgg nee na ñaanal naaw gën leen a ñaanal waaw ñu lu ci waay def rek déw nga man lu ko ëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañu wax léegi ma ne moom de bu Ibrahima loo waxee doy na waaye nag lon ni lu mag def fekke ko mu defaat ko wàññiwul dara sëriñ sax ma Tijaan Sall Maktu nee na bu xale yi ko rëdd benn rëdd ni ku ko jéggi gudd fa ne arrière ba jéggi ko rek danaa bàyyi leen di ngeen di wax waaw mais na ngay arrière ba jéggi ko rek danaa bàyyi loolu rek la mu ni ñu ni kon jël demal nga jël kàddu ma ne xanaa loolu rek mooy tax nu jël ko ndax sax buñ jëlul kàddu